kon ñu ñëw ci xereñteefu ayub bis gi te mooy li ñuy wax xikma, muy wax ju ñu xereñe. nu jële ko ci waxi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu di ci firi al imaanu wal islaamu wal ihsaan. mu wax ne al imaanu mooy lu am nga xam ne yàlla moo ko dogal. al islaamu mooy loo am génne ca wàllu yàlla. al ihsaanu mooy lu sunu borom dogal mu neex la. ñu jaaraat ci al imaanu mooy lu am nga xam ne yàlla moo ko dogal. al islaamu mooy loo am génne ca wàllu yàlla. al ihsaanu mooy lu sunu borom dogal mu neex la. mu dellu wax ne juboo na ma ak sama borom ci yet, jubóog samay moroom ci yet. juboo na ma ak sama borom ci lum ma digal ma def ko, lum tere ma bàyyi ko, lum dogal mu neex ma. juboo na ma ak samay moroom ci duma ci tooñ kenn, te ku ma ci tooñ ma jéggal la ngir yàlla, te lu ma am ñu bokk ko ngir yàlla. ñu jaaraat ci juboo na ma ak sama borom ci yet, jubóog samay moroom ci yet. juboo na ma ak sama borom ci lum ma digal ma def ko, lum tere ma bàyyi ko, lum dogal mu neex ma. juboo na ma ak samay moroom ci duma ci tooñ kenn, te ku ma ci tooñ ma jéggal la ngir yàlla, te lu ma am ñu bokk ko ngir yàlla. jërëjëf wasalaam.